Ami internaute Chenu TV ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal seen toute nouvelle émission Ndeye Niang ak tey nag ñu ngi ñëw fii Yeumbeul route de Boune daal di seet si ku ràññeetle ci wàllum diine sama caméraman dama bëgg nga topp ma ñu xool kan moo nekk ci biir. Comme ni ma leen ko waxee léegi nii dama bëgg tey dañu dalal ku ràññeetle ci wàllu diine ma bëgg ñu ubbi léegi bunt bi dugg découvrir andoo sunu invité. Comme ni ma leen ko waxee léegi ci début bi dama ñëw seet si tey Oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV di nekk kàngam ci wàllum diine Oustaz ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax soxna Mbaba di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tey nag Oustaz dafay ñëw ci beneen facette daan ñuy wax jaar-jaaram kan mooy dëgg-dëgg Oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV ndax ñu ngi koy gis nag ci à travers l'écran te ñu bëri nag sopp nañ ko bëgg nañ ko waaye xamuñu kan mooy Oustaz Mouhamed Mbaye Garmi. Ami internaute Chenu TV ginnaaw bi ma leen nuyoo di leen dalalaat ci seen nouvelle émission Ndeye Niang ak comme ni ma leen ko waxee au début rek tey ma dalal kàngam ku ràññeetle ci wàllum diine avant loolu nag réew mi ñëpp xam nañ li fi xewoon fan yi passé may jaale kilifa diine yi nga xam ne dañ ñoo wan ginnaaw ku ci mel ni Pape Malick Sy bu Serigne Babacar Sy maa ngi koy jaale réew mi yëpp ak Fatima Zahra Niass sunu maam jooju noonu ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu Thiénaba maa ngi koy jaale ñëpp ak ñëpp ñi nga xam ne dañ leen a fekki bu ñu weesoo loolu damay nuyuwaat Oustaz sax laay wax di ko laaj nag kan mooy Oustaz Mouhamed Mbaye dëgg-dëgg. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim walhamdulillahi allazi bi ni'matihi wa jalalihi tatimmu salihat wa bi fadlihi tatahaqqaqu maqasid al ghayat wa bi tawfiqihi tatanazzalu alxayratu walbarakatu alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diinan wa salatu wasalaamu ala ayni rahmati rabbaniyati walyaqutati almutahaqiqati xaitati bi markazi alfuhumi walmaani saaxibi nasiri alxaqi bilxaqi talaati alxaqi bilxaqi min alxaqi ila alxaqi xaqu xaqaiqin walxaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia alhuda bi hadiyin ila yawmi ddini salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu soxna Mbaba Niang maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay fay maa ngi jaale ñi nga fi tudd léegi nga xamante ni ay nit lañu yoo xamante ni ay doomi leer lañu li daloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waa suuf dañu ne ci tiis ndax duñu ne ci naqar ëpp na yàlla jël jaam nga naan nga koy naqarlu ndax moomoo ko tiis la rek bu yàlla teg nit ñi waa suuf nag ñooy metti lu di tiisal waaye waa asamaan ñoom ñu nga ca mbir te ngir ruux yi ñuy teeru ne ko maam Seydil Hadji Malick waxe woon radiyallahu anhu nee na bi yonente bi génnee àdduna waa suuf ña ngay jooy ñu ngay mettitlu waaye waa aljana ñoom pour ay nii bëgg nañu lool innal jinaana ala tazini yawma qudumi ruuhi taarika dunya ala zulami loolu moo dal sunu mag ñi fiy jóge bu yàggul dara soxna Mbaba. ndeysaan am na solo Oustaz nuyoo bi amati na solo sax laay wax mais ni ma débuté dama ne tey jii dañu bëgg a xam Sénégal nag jot na ñu découvrir kan mooy Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil. waaw Oustaz Mouhamed Mbaye taalibe la. dëkk bi la juddoo Sénégal gi Yeumbeul fi la juddoo du ma wax sax fi la yaroo ndax wóor ma ndax yaru naa waaye fi la juddoo fi lañ ko xàmmee nga olof mooy wax fi la juddoo fi la yaroo waaye itam nga gis koo xamante ni fi la juddoo waaye yaruwul waaye wóoru ma ndax yaru naa waaye li wér tóor mooy Yeumbeul gii laa juddoo ci ñaari way jur yoo xam ne maa ngi leen di tiitaroo lool ba fii may wax ak yow maa ngi leen di tiitaroo macha allah sama baay sant Mbay ma bañ a tudd tur sama yaay sant Seen kenn ku ne ci ñoom ñaar di doomu walliyu sama baay ki ko jur wàllu la bàyyi ma njëkk a tuddee maam Seydil Hadji Malick doom moo njëkk a tuddee maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul doom macha allah sama way jur wu jigéen way juram wàllu la bari na fu mu ànd ak maam Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu bi ma juddoo foofu itam bi ma ñëwee famille bi ma bokk nitu daara lanu ay doomi géwal lanu waaye géwalu alquran lanu xamuñu tëgg xamuñu fecc fi ma juddoo fekk naa fa alquran bi ma juddoo diine laa fa fekk
kër Seydil Hadji Malick laa fa fekk ak kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ni ko alquran waxee ma jaar ci tànk yooyu walladina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in foofu laa jaar waaye fii laa jàngee akus néew bàyyi ko fi nag dem dëkku maam Seydil Hadji Malick boobu le Tiwaawan macha allah jàng fa kim talaay la ma fa jàng donte jàng du jeex minal mahdi ila lahdi jóge Tiwaawan dellu si faat fii yenn téere yi ma manqué ci yenn borom xam-xam yi ma wóolu seen xam-xam ci laa ne fii laa jàngee fii laa amee bagu arab itam waroon naa génn jàngi ba am visa boursu waaye sëriñ Ahmada si Jamil bokk ak sëñ Mansour si Jamil nday ak baay ni ma bu ma sañoon nga toog booba maa ngi koy tàggu ñu jëm Kaolack ma ne ko sëñ bi ñaanal ma dama war a dem Égypte jàngi wan ko visa beeg yëpp mu téye ko teg ko ci kanamu oto bi ñu ñibbisi mu ne ma bu ma sañoon nga toog ma ne ko lu tax mu ne ma ndax damay bañ nga jàngi yàgg ñëw weddi mag ñi te boo dellu see diine mën naa laa raw ndax lii daw Sénégal bokk lii daw yeneen réew yi bi ma ko waxee xaw naa métti lu tuuti ndax booba gisuma lu dul yéeg avion ci tëru waaye 8 ans yi mu waxoon ñi jàngi woon bi ñu ñëwee ñi ci am soxla léeg-léeg ñu wax ma fajal leen mbaa ñu laaj ma nangam lu muy firi ci laa xam ne moom lii la gisoon mujjumaa tukki fii laa mujjee toog def sama bagak yëpp topp nag mbindum mag ñi nga xam ne ñoom la yàlla cëri réew mi Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu Mame Baye Niass radiyallahu anhu ma jël ci seen ay bind kéemtalaay li ma xam ci laa ne ba fii ma toll macha allah loolu la ñuy wax naan mag dina toog ci suuf di seen lu xale seenul xam naa sang bu tedd bi lii la gisoon waaye oustaz léegi da nga wax nga ne ay doomi wàlliwu nga ci ban fànn oustaz waa ci ban fànn mooy sama papa wàlliyu laa ko def ndax nitu alquran la ci moom laa tàmmee yeewu guddi boo yeewoo 3h30 di nga ko fekk mu yeewu yor kursam ba nii may waxee ak yow dafa daan def bu koor jotee mu ni ma man ak yow ku ëpp lu mu wàcce kaamil boo ma ëppalee loo wàcce kaamil dinaa la neexal macha allah léegi toog bi ma daan toog ci wetam daf may tënk pour ma bañ a doxi waaye damay xool bu génnee fooy damay profité gaawantu di njëkkante ak moom pour ëppale ko ay kaamil ngir am lu ma gañe kooku jar naa tuddee wàlli voilà ma gis ni juddu naa may caat ba toll nii ma toll musuma ko dégg mu saaga musuma ko dégg koo ci gat mooy kàddoom bi gën a sës sam papa ba tey jii may wax ak yow ma xam ni sama baay waliyu la musuma gis mu dóor doom musuma gis mu génne soxna musuma gis mu toroxal soxna fi ma juddoo ba gis sama tante ba nin ko dugalee ci biir suuf mu des sama yaay yal na yàlla gën a guddal fanam ba fii may waxe ak yow ma xam ni waliyu rek moo mën loolu ma xam ni man doomi waliyu la te saa yu ma wàccee ba taal sama oto di dawal dinaa gis ku ma ñëwee bëgg a mel ni man te ñaanuma yàlla bëgg a mel ni moom ma xam ni sama baay waliyu la am na solo moo tax ñu naan xale waajuram ñoo nekk ay royukaayam waaye oustaz d'après ba ma defee ci yow ay investigation nag ma daal lay recherche bu baax a baax ndax yow doonoon nga ab professeur noonu laa ko mën a tuddee jàngalekat ci alxuraan am nga foo doon jàngale oustaz da ngay conférence ci gàmmu yi parfois ay kilifa yu mag daal lay yónni nga dem fenn ci loolu lañ la gisee dugal la ci biir Sen TV wala yow sa intégration ci Sen TV maanaam nan la demee. waaw dama doon jàngale franco arabe ki ma jàngal bi ma jàngee ba pare am bac ci arabe comme arabe jamono jooju amul ay licence am extra dama daan toog am benn rêve may jàngale arabe di fayeeku weer 15000. jóge ci weer 15000 mu yéeg bi may fayeeku 20000 25000 ci laa am soxna. 25000 yi ci laa daan fay location parce que dama teel a génn kër. sam papa parce que damay wax ni doom. sa baay mënul tabax kër. nga ne fa ba juddoo ca kër ga yaroo ca kër ga indi fa soxna ba fa sa doom juddoo nag war ngaa gore génn sa kër baay. waaye mënul sa baay yor la ci kër. yor la ba nga am soxna mu boole la ak sa soxna ba sa doom juddoo fa sa baay yor leen sa baay la gën a gore. ma ne damay génne wuti location 25000 yooyu yàlla di ci def barke waaye dem mujj gi may dem Dakar di def ay cours particulier par bopp 25000 ak yooyu bu may dox nii ci kaw tali bi damay romb ay jigéen yor oto wala góor bu yor oto ma ne man kañ lay am oto wala genre yooyu ba ci yàgg ma ne jàngale arab mii boo ci nekkee di nga ci yàgg te néew na ma gis ustaazu arab bu am kër wala bokk ci teraanga yi mel ni ñoom bokkuñu ci àdduna te man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada alaxira fa alayhi bil ilmi maanaam ku bëgg réussite àdduna da ngay am xam-xam ku bëgg texe alaxira da ngay am xam-xam ci laa toogee ba ci yàgg ma ne man ndeysaan doomu sëñ Moustapha Sy Jamil sëñ Mame Malick maa ngi koy nuyu di ko ziar tey nu ma mel ginnaaw yàlla seen mag sëñ Mansour Sy Jamil la ndax fu mu jëm ñooy dem ma toog ba ci yàgg muy waxtaan ak man Africa 7 moo amoon boobu
mun ma dama bëggoon nga def benn CV nga dem Africa 7 ci sama sañ-sañ ma koy tooñ man ko sëñ bi télé boobu nit ñi xamuñu ko duñ la gaaw a xam. mu ne ma loo xalaat ma ne ko ma dem déposer 2STV wala ma dem déposer RTS wala Sen TV bi may def bi ma koy bind am na ku ma ko joxoon. koo xam ni ci benn télé lay liggéey ma toog temps bu diire gisuma benn réaction bi ma demee place am ma gis ni daf ko teg demande bi ma ko jox daf ko def ci benn baaful. bi ma toogee ni place am mu mel ni dañu ma tourneel ma tourné gis sama tur boobu mu ngi ci biti moom ma xool mu nekk demande bi ma ko joxoon ma xam ne yóbbuwu ko ma daal di dem di ay jéego dem RTS waaye RTS ci boppam bëggoon nañu ma jël période boobu parce que am naa fa ay nit yu bëree bëri ak feneen mais Malick Thiandoum lay waxtaanal benn bés ba si yàgg mun ma mais pourquoi ak doo ñëw Sen TV ma ànd ak ma ni ko ankay bëgg naa ko mu ne ma ñëw fa seet si ma bi ma ñëwee mu présenté ma directeur ni ma ndax mën nga présenté émission ak sama fit bu rëy musuma ko def ma ni ko waaw ndeysaan ñu daan may booleeg papa Abdoulaye Lam yàlla na yàlla guddal fanam yàlla mag ñi dañoo baax mu nekk njaboot Serigne Touba man ma nekk njaboot Seydil Hadji Malick mënoon na maa xeex waaye papa Abdoulaye Lam yaatal ma première émission koor la tombeel biñ ñëwee suba la aljuma damaa mel ne dañ ne ma da ngaa war a dem aljana tey guddi yëpp may rêvé boobu maa ngi yor tablette di defal sama présentation macha allah asalaamaaleykum di def yooyu di def mais après direction bi départ bi la rek muy dem tey ma ne Sen TV nekk Sen TV booba ndeysaan doo nekk sax ay position ak yooyu jamonoy dem ba tey buñ fa waxee par force seen xel dina nekk ci yow loolu nag du jàmbaar waaye itte moo koy may parce que Bougane dafa gëm boppam loolu ma dugal ci média. macha allah sa intégration Sen TV am na solo waaye oustaz da ngeen doon oustaz yu méngoo ak jamono mën na lim yeneeni oustaz mais yow bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo gën a méngoo ak jamono léegi nii da nga wax oustaz yi dañoo war a gëm seen bopp ndaw yi dañoo war a gëm seen bopp ci loolu noonu nga jugee seen kër ak li nga expliqué yëpp ba nga jugee ci daara jeeg affaire yo mais nag oustaz man maa ngi lay déggaat nag ci beneen rajo muy Asfiya yi rajo Tidiane bu mag boobu ñu ngi la ciy dégg waa oustaz nan nga mën a lier ñaari structure yooyu noonu di dem Asfiya yi soo fa jugee dem Sen TV te Sen TV nag maa ngi la fay seetaan yaa ngi def benn émission yoor gi yaa ngi Mantulaay ci bundooy ak Njaga Fall ajuma yaa ngi def parfois ma dégg la ci rajo bi nga tooñanteeg ak ñoom Cheikh Sarr ak ñooñu waa oustaz noonu noo koy lier waaw mais loi dafa la may audiovisuel audio mooy loo xamante ne da nga koy dégg te doo ko gis visuel mooy li nga jàkkaar lool macha allah Sen TV visuel laa fa signé mais beneen audio laa fa signé ñee waxukaay la buñ may déggee te duñ ma gis ñii waxukaay la boo xam ne dañ may gis di ma dégg mais rajo moo gën a neex télé parce que rajo mooy sag mais télé du sag de rajo bu la neexee sax nga sol yëre yu tilim dem voix bi moo ñor nit ñi mais bu fekkee télé bu dee nit kuy rafle nga moom doo nitu télé bu fekkee benn yëre rek nga am doom wax dëgg yàlla doonee nitu télé boo doon seetaan ci koor gi grand plateau chaque jour da ngay changé yëre te loolu lu cher la xaalis la tey boo ko doon nu mu tudd natt ci weer wi rek presque romb na 500000 romb na 600000 loo xam ne yow fayee kooku weer mais li ngay am ci nit ñi moo ëpp weer sama baay bu baax bi yàlla na yàlla teral ko papa Abdoulaye Mbaye Peex daf may wax ni ma Mouhamed télé fayul ñi ci bitey fay mooy ñooñu soppee ci biti ñoo lay woo ñoo lay defal nangam ñoo lay wax nangam di nga bëgg a dem jënd benn affaire buy jar 5000 francs mais fi nga koy jëndee dinañ la sopp goo xam ne dan la koy jaay 5 francs boole koog di la ko nëbb dal na ma bërki démb rek lu ma waroon jëndee 500000 francs di sonal waa ji presque xanaa 300000 la ma dikkee mais mu ngi naan ma kee maa ngi ko jaayee 500000 mais yow kaay ma compter ko ci biir loolu média rek moo la ko mën a may. mais kon oustaz kon parfois da ngay dégg nit ñi naan ay média amul xaalis mais dara oustaz dafa mel ni parfois yéen a ngi ci am mbaxus de. waa xam nga loo dégg danaan la amul xaalis loo dégg ci àdduna. kon yéen a ngi sant yàlla non même tabax man moom même bu dul média damay sant yàlla bi ma nekkee jullit yàlla xiirtal ma ba ma mën a waxtaane yonent bi lu nit mën a dégg rek passé pour sant yàlla li may am ci tànt rek aw ma ko ci benn média. yonent bi balaa mu may mën a fay banque yi tëj nit ñi tëdd am ñu yeewu 1h du matin jël alal def seen i poos ma dugg ci tànt sañ sa ñëpp di ma xaar loolu rek laay sante sama waajur bu jigéen tànt bâche yu bari nit ñi di daj coonoy baas ñii di daj coonoy ñawlu yow boobu yëpp yaa ngi sa kër ngir lan Mouhamed Mbaye la ñuy xaar nga gaare nank oto ay nit dar la sol ay t-shirt ngay dox ci seen biir te gënoo leen pap ak yaay ñun ni nañ gaaw jox oustaz guddi gaa ngi xaaj nga jug taxaw ñu jox la micro nga ni kenn du yonent bi nit jooy te musta gis yonent bi nit daanu musta gis yonent bi nit jël li mu yoroon yëpp jox la te musta gis yonent bi waaw loolu boo ko santewul yonent bi kon lan ngay sante yonent bi yéeme na waa oustaz dangaa wax léegi ci télé bi nga ne parfois nit dina la ci gis bëgg la te yàlla tax di jël alalam di la ko jox
te sànq léegi nii tuddaan nga conférence yi parfois da nga daan woy nit jooy yéen ay otoog ay kër ak lu ne lañ leen ci may te fan yee ñu ngi dégg rek mën naa ne sa xarit Oustaz Modou Fall nee na léegi Oustaz yi nee nañ ñu tocc ndax gisuñu conférence gisuñu dara Oustaz yow donc xaalis bi ban ko kon ci côté télé bi lay gën a ñëwee ndax instant yi ku la gis moom macha allah. waaw ci côté télé bi parce que grand plateau ci koor gi dañ leen may terrain. incha allah waaw yàggul ñii dañ leen di oto donte yàlla bindee na ma noo xam ne du ma ni nit ki kat foo toll yu bare yoo xamante ne ay nit ñoo la koy defal ay teraanga yoo xam ne dalee leen lii du salaire moo la ko may. waaye li ma lay wax rek lu nit am ci àdduna yaram na fexe yaram jiitu. gis nga boo demoon ci prison Dakar bi ba am na borom xam-xam buñ fa tëj de. am na borom alal buñ fa tëj de. am na borom daraja buñ fa tëj waaye fekk la ci kër nga yaru. gis nga média moom maçon ñoo yem moom tëyër ñoo yem. nit ñi buñ la bëggee lan ngay jaay tiitaru. lan ngay jaay star xanaa doo doomu aadama. bu leen nit ñi ne kaañ photo sant ko yàlla. ki la bëgg te defaloo ko dara na nga ko muñee ki la bañ te defoo ko dara di ko sagal di respecté say nit di tontu ay message WhatsApp am na ñoo xamante ne bu ñu feeñee ñaari yoon télé ku leen woo dootuñu jël ku leen message dootuñu tontu. yëg succès. damay tontu message ba sama loxoy day métti sama soxna day nangu sama téléphone xale yaa ngi duñ ma bàyyi ma fenn. sama téléphone nangu nañ ko démb. bërki démb ba démb laa ci doog a jot tellement que damay jaxasoo sax ndax ñàkk téléphone. mais yooyu yëpp dama ko sante yàlla rek lu ñëw ci àdduna sante naa ko yàlla. macha allah ku gis Oustaz ni muy waxee xam ne yar képp moo fees ci moom waaye Oustaz léegi nii da nga wax ci wàllum yar. waa Oustaz lan ngay wax Oustaz yi nga xam ne parfois ñu wax yu gàtt wala parfois ay doomu kilifa yoo xam ne parfois ñu wax loo xam ne ku leen gis xeeb leen. bari na ñoo xamante ne bloqué nañ ma ci. bari na ci ñoo xam ne maa leen bloqué ci ay doomu kilifa moo xam si la sant wala Mbàkke la sant dinaa ci gis statut kilifa yoo xamante ni suñu sëriñ si seen ay doom ma gis ci ku ci dem soirée di baatare benn waykat. ma daal di dugg ci phase WhatsApp am la ko def statut ma ne ko sëriñ bi nga baal ma mais lii nga def bokkut ci sa respect maam ma ne ko waykat yi nekk ci réew mi di way toog ci kaw taxaw ci kaw estrade ni ko sopp sëriñ Touba loxo ca kaw yaa ngay tooñ sëriñ Touba wax dëgg yàlla sëriñ Touba seen tuñu ko ci soirée taxaw ci kaw ni ku sopp Alaaji Malick loxo ca kaw yaa ngay tooñ Alaaji Malick ndax seen tuñ ko ci soirée mais ñoom seen ay sët yoo xamante ni ëllëg ñoom ñooy jël seen ay cëru maam. relève bi bu fekkee ne ñoom ñoo dem ci soirée di baatre. am na ñoo xam ni seen pas-pas dëgërul mën nañoo gis loolu. tey doomu sëriñ si ngay gis ñu dugg seen ay oto def PP def benn sinap taal musique yow da nga koy xool appareil yow sañoo ko. man tey damay wax ni maa ngi sant yàlla mi ma booleeg sëñ Mansour Sy Djamil mu ngi may yar ci bët tegewul mooy man rus naa tur ndox ci mbedd xanaa man wala déet bu ma ko bëggee naa dugg kër jàmbur rus naa xeex ci mbedd bu ma yoroon cigarette kenn du ma tëj wala déet mais jom yow bu ndajoon ma yor cigarette yow yaa may gën a feebar wala Oustaz Mouhamed Mbaye internet yëpp dañu reprendre na gis nañ ko muy tux ñun noonu ñu mel tey ay nit lañu faw ñu xam ko la gaay yéefar yi ne woon yonent bi yow yonent nga waxaalu maa li haza rasul yakulu taama yonent kon day lekk xoolal ñoom dimension bi ñu foogoon yonent wayem si fil aswaq kon yonent day dem marché law laa unzila ilayhim malakun fa yakunu maahu nadira yonent kat bu fekkoon yow yonent bi yonent nga kon kay da ngaa war a ànd ak ay malaayika pour ñoom yonent da nga war a jàkkaarloog ay malaayika di leen xool ça veut dire que nit ki faw ñu xam ne kii nit la day lekk day naan day dem pharmacie am na ñoo xam ne ay temps bu ma daan daw yi bu ma leen rombee daf leen di stressé mais man waruma daw yi wallaay damay am problème dama daan mu obligé sol cap am ñoo xam ne bu ma langee oto fii daf leen di def problème mais man xanaa duma nit waruma lang oto damay lang yow daan nga ma gis may lang yenn saa yi léegi la sama yaay man maay caat dafa ne ma benn bés ni ma bàyyi yére tubaab bi ngay sol loolu mu ma ko wax en 2010 del wàññi yére tubaab bi ngay sol yére olof te pourtant Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sol na yére tubaab jàllaa bi bii ma sol comme bii la sol teg ci super 100 tubéy super 100 wuy sëñ Babacar xool catu tubéy ji waxu ko dara mu wàcc mu woo sëñ Abdou Al Amin ni ko waxal Cheikh Tidiane na bàyyi yére tubaab yi muy sol bi mu ko waxee loolu Serigne Abdou ñëw ci Serigne Cheikh ni ko sam papa nee na nga bàyyi yére tubaab yi ngay sol mu ne ko laaj ko ndax dafa araam xam nga loolu day gagloo kilifa laaj ko ndax mënul julli te pourtant araam mën na julli mun ko damay dawal nit ñi tuuma ci yow macha Allah ci laa jaaree bàyyi yére tubaab bari na sama bataay sax yére tubaab a ngi ci yenn saa yi ma woo nit ni ko am man moom xam naa ni yii jàppatuma dem naa ba rusati naa def sax bopp neen pourtant te jeune la samay eggaguma presque maa ngi mën naa wax ni 40 ans wala maa ngi jege naa 40 ans pour bañ a wax at yi mais léeg-léeg nga wax nit sa at mu sigi xool la parce que diine mooy def nit kilifa diine nag bu la defee kilifa fexeel ba di wax waxee kilifa mais oustaazu star mooy lan
lan mooy oustaazu star. bari na fi nag ay oustaazu star papa. man loolu oustaazu star mooy lan wala oustaz nangam mooy lan diine da yow dañ laa nettali loo waxi jàmbur waxi Alaaji Malik waxi Serigne Touba lan nga ci tiitaru man lu ma def sant yàlla laa ko jàppe ñoo ngi leen di fàttali ne tey sunu émission Ndeye Niang ak dañ cee dalal nag ku màgg koo xam ne day waxtaanee diine oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV. waa oustaz temps yi ci koor gi bu yàggul dara dañoo gis TFM Sen TV ak yeneeni télé doon def plateau yu am solo ci diine ji mais ñii dañ ko jàppee concurrence ñii jàppee ko match de football kenn comprendre tul exactement objectif bi lan la oustaz. man nag xam nga lu tax du ma xalab télé bugaan sax da koy dégg ci sama gémmiñ mooy xaw ma fu may mujje te internet lu ñuy denc la du ma xalab benn télé ndax ëllëg yàlla mën na ma faa nattoo te bu la fa nattooyee nga nekk fa di wax ñu tegal la nga leen xasee woon diine xeeb la moo tax du ma xeeb du ma waxal benn l'essentiel que ni damay wax ñiy wax ci diine ñooy wutal Serigne Touba noonu ñooy wutal Seydil Hadji Malick noonu Serigne Touba bi sax duñ ay noonam dañ ko yóbboon ngir mu doxi mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida hunaka asiru sëñ Bamba bi muy dem mission bi mu woon yóbbu boppam parce que faw mu jaar ci bato faw mu jaar ci gaal faw mu dem Mayomba faw mu dem wiri mais du yóbbu boppam ay bato ñoo ko yóbbu tubaab yi ko doon yóbbu bi mu demee ba ci géej gi julli bu nam moon tubaab yi bañ ko yóbbu mais taxaw na ci sijaada danaan der gi yóbbu ma ci tefes gi ni yàlla na gaal gi dig tubaab yi jaaree fa dee mais bu fekkee ne moom moo mën a mëñal tubaab ba mën a réussir keneen ku mën a wax ci ginnaawam da ngay wax mbaaxu Serigne Touba ngir nit ñi yokk cofeel ci moom tey jii bu ma génnee ci biti taxaw ci sama balcon yéen góor ñi ci koñ bi ñëpp di ma xool ma ne leen sama soxnaa gën seen soxna yi di nga dégg benn paa bu ne oustaz bi réew na de wala déet da ngay gis amoo kii ay soxnaam ko gàtt kii pourtant sama soxna tooñu ko mais maa tooñ sama soxna parce que man maa tagg sama soxna mais mën sañ naa am xew ñëpp toog ma ni sama soxna maa ngi koy gërëm bi ma nekkee moom ba léegi def ma lu ma naqari fi ma ko yam loo fa la yam nit ñi nañ walaay am na sañ-sañam mais loolu mooy diine buñ toogee waxtaanal mbaaxu Seydil Hadji Malick dimension xam-xamam nañu roy sëriñ si bu fekkee seetaan nga ma ci koor gi li ma waxtaane yëpp waxtaane ma histoire diine xasida Sëñ Tuubaa lay firi parce que xam nga lu tax li mu bind ci ay téere buñ ko jariñoowul di nettali ay histoire fu ñu toll duñ jariñoo téere yi téere Alaaji Malick laa doon nettali boo xoolee firi naa sindi di ba mu jeex ci koor gi firi naa ra'iya parce que li ma bëgg mooy taalibe yi xam ni Sëñ Tuubaa bind na li yonent bi li ma bëgg mooy Alaaji Malick bind na li yonent bi suñu sëriñ si duñ ay adversaire Mamaaram mooy maamu Serigne Touba mooy maamu Seydil Hadji Malick Mamaaram Mamati Balla Aysa Demba Xuruja Mam Ousmane Seydil Hadji Malick Mamaaram Demba Mati Mamor Anta Sali Serigne Touba kon ñi mujjee ñëw te bokkuñu ci kër gi ñoo yàq kër gi wax naa ko bu yàggul gis nga bu événement amee Touba ñi sant si ak Mbàkke bu ñuy daje Mouhamed Mbaye du fa taxaw ñoom dañuy tëju nga ne ci biir di jaay star di photo ak taalibe yeeg yooyu ñu génn xamoo lu ñu waxtaane seen biir nga ne waaw tabaarakalaaw maa la ko wax Serigne diw bi mu demee Tiwaawan gis naa mu tàllal loxo Serigne xalifa général des Tidianes di ko ñaanal kon xam na ni mbir yaa ngi Tiwaawan lu la ci wóor te suñuy Serigne dañoo baax mën a sagal taalibe dan lay bàyyi ci biir ngay mbelalali rek ñun ñi ne ci biti te santuñu Mbàkkeeg si ñoo war a rafetal fexe ñu sopp Serigne si. macha allah wax ji am na solo mais en tant que prêcheur nag koo xam ne ku gag mu gàgganti la ku dëng mu jubbanti la en tant que jeune. Oustaz nan ngay satisfaire sa mën naa ne say téléspectateur say auditeur nan nga leen di satisfaire yow Oustaz seddu naa léegi ci sa biir wax boo duggee ci waa kër Maam Borom Touba ñu kontaan boo duggee ci waa Tiwaawan ñu kontaan ak feneen waa kër Maam Baye Niass ak waa Cenaba Oustaz nan nga mën a satisfaire yow sa ñëpp ñi lay déglu ak ñi lay seetaan. waaye léegi lu tax yow ngay jàng école. satisfaire jardin satisfaire primaire ba certificat jàng Sidi Erama ku bind Sidi Erama da nga koo lijjanti yaa ngi xool nan ngay amee certificat jàngoo mat jàngoo PC nan nga ko satisfaire sa bopp jàngoo anglais jàngoo espagnol nan nga ko satisfaire sa bopp matière yooyu yëpp nga dem ba bac dem ba licence ni nga def ba satisfaire ko noonu laa def ba satisfaire waa kër yonent bi rek wala déet matière yëpp da nga koo jàng ngir lan am bac dem jàngi xaw ma Descartes ngeen di xaw ma philosophie yooyu kenn ku ne ngeen xam turam waaw xam bi nga xam date de naissance am lu mu la yokk
xam ñaata at la dund lu mu la yokk yooyu yëpp yaa ngi bëgg benn diplôme bi am nga ko ba pare est-ce que di nga liggéey dafa am loo xam ne du tiitër ndeysaan kii de tijaan la woon dem na nekki murit loolu tiitër la kii murit la woon dem na nekk tijaan loolu du tiitër yokkul diine xam nga lu yokku diine jóge ci kéefër dem ci jullit mais amul lu yokku diine ci diggante tijaan ak murit laayeen la tijaan la woon léegi laayeen la lan moo ci yoonu yàlla li ko itteel mooy fajaram ba geewe ay azakam murit la woon dem na nekk tijaan amul lu mu yokku diine bu julli jotee da ngay julli diine li ko yokk mooy nañ rafetroo wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ay mbabba man li may tiitaroo yowmal xiyaam xam nga mooy lan Alaaji Maalik jël loxoom teg sama bopp sëñ Tuubaa ni ko ndeysaan Muhammad mii ni mu baaxee da daan jël samay xasida di bind mun ko kon xam nga ko mu ni daan na firi samay xasida sëñ Tuubaa fee mu tëdd ci Tuubaa saa yu may kitee xasida mu yëg ni kiti naa ko bàyyi laay romb ni ndeysaan Muhammad a ngi nii saa yu ma sànn nekk seen TV day yëkkati ajibu daa yàllaahi nga dégg maam Baye Ñas romb ni ndeysaan Muhammad de dégg naa ba taay mu naan barxaama maa di xawu barxaama xaadibuhu kilifa gu baax day sagoo njabootam waaye boo nee man de Tijaan laa du ma waxtaane Serigne Touba sa xam-xama soriwul boo nee Murit laa du ma waxtaane Alaaji Maalik kon yow bëggoo yonent bi man yonent bi laay xoolee Serigne Touba parce que dafa ne mahad mahabbatil muxtaari sayyidina lu ma bëgg bàyyi naa ko xubbil magaanina wala ahlina wala wala daa bëgguma doom bëgguma soxna bëgguma xarit kenn rek laa bëgg mu yonent bi dem ba ci yàgg sëñ Bamba ni dam mi sama deret di sax jox naa ko yonent bi wa ahli askanu Mbàkke gi jox naa ko yonent bi wa awlaadi doom yi jox naa ko yonent bi waaw kooku bu ne noonu la mel ci yonent bi taraw la ci force doo ko bëgg dëgg Alaaji Malik doo ko bëgg yow nga ñàkk bëgg Alaaji Malik lu mu koy wàññi daa tere tijaan yi dem gàmmu ji nga ñàkk bëgg sëñ Tuubaa daa tere murid di màggale lu sa yoon bëggal ñun ñi bëgg la rek mu jeex man ñaata murit ñoo may teral ba démb moo ci mujj ku ñuy wax Serigne Jili Ñang moo gën a jege Serigne Bass Abdou Khadr boo gisee sax ñoom ñaar ñooy ànd ci ay photo tout le temps ni ma Mouhamed man yàlla daa def dama laa sopp bu aw ma sago kooku boo xëy ci Sëñ Tuubaa ëllëg lu ñaaw doo gaañ pas-pasam mais ñun ñoo soxor boo waxtaanee boo nekkee Tijaan waxtaanee Baye Ñas ñu ni day dóor de parce que lan doon iñaan boo waxtaanee Serigne Touba ñu ni day dóor bu murit waxtaanee Alaaji Maalik ñu ne sawaay day dóor de lan ngay dóor mais yow ñaata téere nga jàng yoo xamante ni tey ji ñeneen na ko bind jàng téere naar moo la gënal man da wallahi jàng téere Sëñ Tuubaa moo gënal jàng naar bu way yonent bi xam nga lu tax Sëñ Tuubaa ci réew mi la dëkk ñaata téere la ñuy jàngee feneen grammaire da nga xam ku ko bind je suis TALA ku ko bind ay have you have ku ko bind te yaa ngi koy jàng di rey sa bopp ngir bëgg a angale boo dee ci biir bàmmeel dañ la koy laaj man mag ñi rek laa sopp Oustaz daa mel ni niveau bi kawe na de ci angale ak ñoom français ak ñoom seen non man nag sama sëriñ sëñ Mansour Sy Djamil mooy premier ku sant si ku dugg école français dafa mel ni nag yaa ngi dugg ci sama question bii nii ma lay bëgg a posé ndax nag Oustaz man su ma déggee Mouhamed Mbaye bu Sen TV taalibe Serigne Mansour Sy Djamil bañ ne ko ba sa tur dañ koy dàkkanteeg Oustaz Mouhamed Mbaye Djamil waaye avant may dugg ci question bi Oustaz nan nga gisee 2012 ak léegi juróomi doomi Serigne Babacar Sy sama wasila ki nga Serigne Babacar Sy juróomi doomam yi génn àdduna ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Serigne Mansour Sy Al Amin sunu Serigne boobu ak Pam Malick Sy ak Sidi Ahmed Oustaz génn àdduna yooyu tegloo ci ay doomi Serigne Babacar Sy nan la def ni ma def kay xanaa mooy muñ dafa am benn doom la am gëmewu ko dafa yàq doom ji ba koñ bi ñëpp xam ni waa ji bu ko doom ji ni woon dugalal sa loxo ci safara mu dugal ko ci dafa xëy liggéey di foog doom ji ci saasi oto bi mu liggéey avant muy egg oto fiir doom ji mu dee ci saasi ci benn doom koñ bi di xar jabar ji ni bu leen ko woo xam nga góor du dugg ci waañ jël xale bi laxas ba mu jekk mu dugal ci waañ bi bàyyi ko fa parce que góor du am acte ci waañ bi mu wàccee buy dox nit ñi di ko xool di ko yéendu waa ji parce que xam nañu ni mu mel ci doom bu yëgee ni doom ji dee na àdduna tukki na ci moom mu nit ñi di ko xool ba mu dugg si ci kër gi mu daal ni soxna si waa mais man koñ bi damay dox sànq ba léegi nit ñi di ma xool lu xew ñu ne ko xam naa li nga rafet macha allah ak sama diggante ak yow ci jigéen ju dal ñu toog bu doon beneen jigéen day yuuxoo woote téléphone mais fexe na ba borom këram sangu fexe na ba tegal na ko reer ba mu reer ba pare mu ni ko koñ bi daal xam nga mère Mbaba ñaa mu ni ko waaw mu ni ko moo yoroon benn natt bi mu demee ba natt ba jeex ba ñëpp gërëm ko xaalis bi desoon mat na 300 000 compté na ko ba mu mat seen kanam waaye daal bi mu leen koy jox day jooy metti ni du leen ko jox mu ni waaw maire boobu moom kon de jubul 300 000 yi mat na leen ko jox bu ko defee bu ëllëgee bu woote waate natt nit ñi fekk si ko mu ne ko nijaay bu doon yow natt bi mat xaalis bi tege say loxo nooy def mu ni delloo leen ko tax sant yàlla ndegam defuma ci gaaf mu ni ko loolu nag moo am ci kër gi tey ku la may doom mu ni ko yàlla mi la mayoon doom da ngaa xëy mu def accident dee na ci sa kanam dee na ci sa ginnaaw
defar naa ko ba mu jekk mu ngi ci waañ bi dinaa xool ndax am gëm nga yàlla wala gëmoo yàlla bu saram ba ñëwee toog dina jàpp ni gëmoo yàlla kon yàlla mi la ko mayoon santal yàlla ci ñuy dund ba dee te mosu ñoo dégg papa te yow dégg nga ko benn yoon Isa yonent la te déggul papa bi mu xoolee doom ji mënul jooy parce que soxnaam waar na ko loolu laa jàppee doom bi Serigne Babacar yi dem ñoom ñëpp aljana la ñuy dëkkee yàlla nañu yàlla tas seen ay barke. amin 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 am na solo waaye oustaz ba tey ma des ci question boobu noonu di la laaj nag sa digganteeg Serigne Mansour Sy Djamil xam naa laal naa la nag. sëñ Mansour moom mooy sama bàyyi xol man kase mën naa la woon vidéo bi. bu la neexee sax nga monté ko. ci gémmiñam la jógee. bu ma sama téléphone sori woon dinaa la ko wan. sëñ Mansour bi may gis laa gën a nekk ndaw mu gis ma ci tànt mu jaral ko booba moom def na 27 ans Makka sëñ Mansour benn concours moo amoon banque islamique de développement 3000 personnes benn nit la ñuy jël 3000 personnes sëñ Mansour jël première. ñëw tàggu sëñ Moustapha Sy Djamil sëñ Moustapha ni ko demal banque bi nekk Makka ngir nga jege leeru yonent bi baayam. macha allah moom mooy première sëtu sëñ Babacar papa mooy première sëtu Seydi Hadji Malick sëñ Moustapha Sy Djamil mooy taawu sëñ Babacar sëñ Mansour Sy Djamil mooy première sëtam sëñ Mansour Sy Djamil mooy ku njëkk a sant si ku dugg école français bi muy dugg école français ndax dañ ko doon nëbb tellement que dañu doon wax ni surtout Alaaji Malick warul dugg école français Seydi Djamil ni bàyyi leen ko tey mën naa wax ni 19 langues lay làkk sëriñ bi. macha allah bi ma gisee ci tànt daf ko jaral mu dellu Makkatal Mukarrama nee na toog ci maqaama maam Ibrahima. di ñaan yàlla xale bi ma gisoon Sénégal Mouhamed Mbaye yàlla na nekk sama taalibe. macha allah loolu laa ànd ak moom jamonoy dox boobu yàgg na boobu ñemewu ma sax firi. jamonoy dox tey bari na fu muy dem balaa kenn yëkkati kàddu maa yëkkati kàddu. vidéo baa ngi sama téléphone ñu ànd noonu. waaye mu nekk sëriñ bu neex a àndal nekk sëriñ bu naqaree àndal parce que sëñ bi amul waxu biti ak waxu biir sëñ Mansour lu ko naqari ci yow publiquement dala koy tontu publiquement lu ko naqari ci yow ci masla mu waxtaan ko ak yow ci masla noonu laa àndee ak moom ba fii may waxee ak yow mooy sama bàyyi xol ñaareel bi mooy moom tax na man du ma fay téléphone sëñ Mansour bu sentiré wala 4 heures du matin daf lay woo bu sentiré wala 5 heures du matin daf lay woo noonu la ñu àndee ba nii may waxee ak yow tabarakallahu macha allah loolu am na solo waaye oustaz nag ma laaj la sa digganteeg yaag sa patron Bougane Gueye Dany daa mel ne nag sa waay la. waaw moom waayu ko am jom la ñii xale yi seede nañu loolu bu may woo téléphone moom amul Bougane amul ñii maa leen yilif xam nga lu may woowee waaye ban tur la may wootee sax alaaji la may wax alaaji ba ci bu am Malick génnee àdduna moo ci mujj alaaji foo nekk. ma ne ko man de sëñ bi sama tànk sama loxo yi dafa de waaye sëñ bi ñëw rajo waaye ñu ngi lay xaar léegi ndeysaan diiru may dem rajo xam na ne am na lu ma métti parce que boobu xale yi xam nañ bi may taal sama oto di daw mënuma fu ma jaar mais day waxtaan ak man ci yoon bi ni ma xoolal rek spécial bi ñu mujjee def sëñ Babacar bi mu xëyee la ma woo ni ma seetaan naa spécial sëñ Babacar bi démb bi ma waxee ni sëñ Pape Malick seetaan na ko en tant que doomu sëñ Babacar man ma toog di waxtaanee baayam sama mbégte dafa fàtte déegi mu ne ma mu ngi dox naan naa ko indil CD bi ak yooyu ma ni ko insha allahu taala ci noonu la ñu àndee mu nekk Bougane gisuma ku ko gën ci àdduna lu ne nag nit mën na koo kaas seen TV mus ngaa dégg ñu doxu ñaxtu paiement musuma Bougane la 4 lay fay macha allah 31 décembre le jour 31 décembre xaalis dugg na ci compte nit ñi wallahi wal qur'anil karim musuma dégg nit ñi Bougane yoral na ma xaalis ñaare bi topp mu nekk kilifa goo xamante ni moom ci boppam moo lay proposé banque ba maa ngi la koy won léegi banque mën naa la banque nangam bu dee mën nga fa def sa xaalis day moom dafa bëgg ku gëm boppam chaque jour daf ma koy wax dama bëgg ku pare dama bëgg ku gëm boppam lenn rek moo koy énervé ci nit tayel wala tardé heure Bougane xolal boo doon xaritu yonent bi boo tardé heure danaa la bul dugg am na solo noonu la ñu àndee ba nii may waxee ak yow ba pare amul intermédiaire digganteem ak employé am bu la soxlaa moom moo lay wool boppam Mouhamed nangam bii laa bëgg lii laa bëgg benn rek moo ma ci gën a neex mooy dégluwuma la kenn dee ma déglu borom kër gu la wax loolu noppalul noonu la ñu àndee waaw ma jeexalee ci nag sa diggante ak Cheikh Sarr ndax parfois oustaz ma toog sunu kër wala may liggéey nekk sama bërëb liggéeykaay ma am benn temps bi déglu la parfois vendredi ngay tooñ ak te Cheikh Sarr te li ci ëpp nag da nga koy tudd sa diggante ak Cheikh Sarr démb moo ci mujj dama egg si mun ma Alaaji yoroo tàngal mant démb ma daw waaj dem jëndi tàngal mant Alaaji di xëcc sama loxo men ko Cheikh mennum yow laa gis ci àdduna Cheikh Sarr ngay nekk télé moom disi que ni Mouhamed Mbaye ngi télé Cheikh arrêté ni li muy def moom faay lay xool ci yow wallahi daf may bind message ba ci spécial sëñ Pape Malick bi ñu def keroog man Papa Mbaye Peex Mansour Diop mu message ni ma sa wax ji teguwul xanaa da ngay absenté dellul fi nga nekkoon mbaax googu
ba pare à tout le temps que man ak moom ñoo ëpp lu ñu utiliser WhatsApp. ba 1h du matin ba 2h du matin xale yaa ngi nii ñëw na fi. fan yu passé lu may def danaa ma defal nangam bii. ñu am complicité bu wóor boo xamante ni dama ko ragal Cheikh yenn saa yi day animé génn ni ma damay animé yenn saa yi Mouhamed Rousse parce que tur yàlla bu ma xam nga man oustaz laa. tey ci diine laa yëngu damay wax ci benn tur yàlla nangam mu ni ma tur yàlla bi ci nangam la génn. dafa jàng. dafa amul tur yàlla bu may rayante yàlla mooy sama seede ak yonent bi Cheikh dun la lim bi lii la astaghfirullah mu ni ma lim bi nangam la. inna nangam mu ni ma lim bi nangam la. oustaz ma baal ma foofu ba xam nga ne apparence parfois dina lakk doomu aadama. la illa est-ce que xam nga ni ba ma dee Mouhamed Mbaye jël tarixa Cheikh bi ma ñëwee ba ci Cheikh Sarr ba xam ko ci laay teewlu kurus damay kurus yor sama téléphone taj mais ci moom laa jàngee teewlu kurus Cheikh Sarr danaa ma Mouhamed bu may kurus téléphone bi ci kaw lay nekk man ma ne ci suuf bu ma nekkee suuf téléphone bee ne ci suuf maa ngi ne ci kaw te ñi xam nañu damay wér di bëgg a yor sama kurus mais ci moom laa jàngee loolu am na benn turu yàlla boo xam ne wallahi wal qur'anil karim Cheikh Sarr ma ko jox tur boobu laa gën a wóolu ci àdduna tur bu ma nit mës a jox parce que tur la boo xam ne bi ma ko joxee yëg naa ni kon Serigne Touba tur bi daf ci réussir Seydil Hadji Malick tur bi daf ci réussir ma tante ci nim ma ko waxee ci benn coow fekk mu ni ma utiliser le tur nangam coow lu mu rëy da nga ci am ndam tur boobu Cheikh Sarr moo ma ko jox lim bi Cheikh Sarr moo ma ko jox ma doog a laaj rakku Serigne Mansour Sy Djamil bu mu bokkal ndey ak baay moom laa tuddee sama taaw seede yàlla sëñ Ahmada man ko sëñ bi nangam bi ci alquran nangam bi laa caam mu ni ma dee ko tëjee nangam foo ko jëlee man ko Cheikh Sarr moo ko jox mu ni ma laa ilaa kooku bu la yéenewul bëggu la du la ko defal koor gi dafa naan ma bul jum mukk ba sol bolok chaque jour looy sol tey sama soxna seede la ci dama koy def vidéo ni ko imam tey li laa ñaawlu mu ni ma fexeel ba bul sol bolok nit ku la bëggul du la toll foofu mu ni ma yére dafay taaral nit ci télé su ma génnee mun ma xoolal nangam xoolal ni nga solo ba mujj gi yére yu bari ci koor gi ñun ñaar da ngay xool sama ay photo yu ma la yónnee man ak moom ñoo koy nduróole sama xarit la kenn la ci man Cheikh. am na solo kon ami internet nañ di bàyyi di juger nit ci apparence am wara ci la muy liggéey nañ di bàyyi nañuy moytu lool di wax lu ñaaw ci ginnaaw nit oustaz kontaan nañ ci dalal biñ la dalaloon ci tey ci sunu première numéro émission Ndeye Niang ak man nag duma wax sama diggante ma ak yow ndax yow papa nga ci man. mag nga ci man. bu nekk sama mbokkum nag taalibe Cheikh. confident teg ci. nekk sama confident yow mën naa ne yow yaa ma njëkk a wax ni lii boo ci góorgóorloo di nga ci am ndam. nga doon nag nit ku ñàkk ki ñaan kontaan nañ bu baax ci dalal biñ la dalaloon ci sunu émission. waaw macha allah maa ngi jaajëfal caméraman yi nga àndal damay wax ni métier mi ñoom ñoo koy siiwal waaye bu teraanga ñëwee ñoom ñooy mujjee am ñoom ci salaire la ñuy yam. dëgg la ñun ñooy am leneen ak leneen mais tey ñoom ñooy daw ñooy def lépp bi ñu ñëwagul pareegoo da ngaa toog di xaar parce que tey jii ñoom ñooy joxe ndékki mais gis nga leen ñoom li ñuy daj li may wax bés bu nekk sama caméraman maar bu Sen TV lu ma am. dama naan ko diw am naa nangam luñ ma may man ko diw may nañ ma nangam foo nekk parce que tey ñi bari ñi may xam télé mooy gën a sonn ci man parce que religieux bi foofu moo yor wàllu caméra yi di ñaanal sama ñaari waajur yàlla na yàlla guddal seen fan dama wax ni yóbbu leen màkk moo ma gën a lu ma am ci àdduna ñaanal amin yaa rabbi ñaanal sëñ Mansour Sy Djamil ak rakkam yëpp yàlla na yàlla sàmm leen aar leen sama diggante ñoom yàlla bu ko dara yàq ñaanal sama soxna moom jigéen ju mën góor la. maman gentil. maman man bu ma changé lu bëree war nga xam ni changé naa ci. dëgg la changé naa xarit changé naa comportement. changé naa melokaan. bu nii laa doon waxee télé. sama soxna da koy jaral lu ne. lu ne waxeel nangam. defeel nangam. melal nii. waxeel nii te def ma moo ma gën a xam nit téeméeri junjoon yenn saa yi ma wax ak nit mu ni ma nangam bi bu ma toppee loolu ma wax loolu mooy am. nekk sama lépp nekk ku ma jàppale sama yoon nekk ku ma noppal sama yoon. ñaanal ko mu nekk taalibe sëñ Abdou Khader Mbacké yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla may ko teraanga yal na yàlla sàmmal ko njabootam maa ngi lay jaajëfal bi nga commencé sànq ma dégg sa voix ma ne xoolal voix mën na ci am lu nekk ci sama xel ci média te incha allahu taala lépp day ñëw te dinaa ci gën a jàpp yal na yàlla dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh kontaan nañ c'était tout pour votre émission Ndeye Niang ak tey nag ñu dalaloon ku am Pastef ci yoonu ci diine laa mën a wax sax parce que sànq rek maa ngi koy tooñ naan ko yow moom foo kupp rek foofu la ndax fu mu laal rek nga kontaan li moo nekkoon seen émission Ndeye Niang ak seen premier numéro ma dalaloon sama papa sama xarit borom Sen TV Oustaz Mouhamed Mbaye Djamil di leen jox nag rendez-vous à très bientôt ci seen site internet Chinu TV la chaîne de l'actualité.